nga xam ne moom mi ngi lay gis maanaam soo mënta gis yàlla nga wala munoo tàggat sa bopp ba mel ne kuy gis yàlla nga xam ne moom yàlla subhanahu wa taala moom dara ump ko mi ngi gis ñëpp kon li mu bëgg a wax mooy kon jaamu yàlla koy def rek na nga effacé mindeef te teg borom bi subhanahu wa taala sellal ko def ko te yàlla rek tax léegi nag yonent bi foofu dafa junj rek bàyyi léegi nag yan méthode la ñuy jaar ba mën a àgg ci ihsaan googu nag ba mën a egg ci jaamu yàlla mel ne yaa ngi koy gis wala yu mel noonu loolu nag liggéey bu mag la boo xam ne ñamu yar ak ñam yaraat ab liggéey la ba ni ci Sëñ Tuubaa ñëwee ba lim ci indi kon li ma soxla woon daal mooy tasawuf ci jamono yonent bi waaw léegi bu ma laajee benn laaj ne ma waaw lan moo tax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddutoon tasawuf xam nga am na ñu bëree bëri ñii nga xam ne ñoom duñ d'accord ki tasawuf lii seen problème mooy maanaam appellation bi maanaam le fait que ñu tuddee ko tasawuf te jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddewuñ ko woon noonu dégg nga ñu ne waaw loolu taxul mu nekk bidaa ndax ci diina bari na ñoom ñeneen ñi luñ nangu ne du bidaa te turam amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax xam-xam bu ñuy tuddee fiqh amutoon ci jamono yonent bi salaam yonent bi daal doon na jàngale ni ñuy julleeg ni ñuy jàppeeg ni ñuy wooreeg yëpp doon na ko jàngale waaye est-ce que du toon fiqh turu fiqh amutoon ci jamono yonent bi salaam ñu daal tawxiid tey xam-xam bi ñu tuddee aqida ilmul aqida xam nga tawxiid danañ ko tuddee aqida amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam te moo ne yonent bi doon na jàngale pas-pas nan la ñuy gëmee yàlla ñaata xam-xam lañ nangu ñoom ñeneen di ko jàng te amutoon tur ba noppi ñu bañ ñu ne duñ ko nangul tasawuf nag foofu itam ba ne moom fa la mbir ma nekk kon daal tasawuf kon ci gàttal indil naa ko cëslaay ci jamono yonent bi sax am na cëslaay rek ci alquran ay yu leer naññi yàlla subhanahu wa taala yéen bi ni koy jàng ci suratul jumaa huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim ak kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba walhikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun ñaari ay yooyu li ma ci soxla woon rek baatu tazkiya maanaam suñ tuddee tazkiyatu nafs mooy li ñu tuddee la purification spirituelle donc baatu purification spirituelle te mu doon lu am solo dama naan sax mooy objectif principalu tasawuf yàlla tudd na ko ci alxuraan muy wa yuzakkihim tazkiya ndax dane huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yàlla moo tànn ci xeetu arab yi nga xam ne lan lañ doonoon ay ummiyuun ay illettré xamuñu woon jàng xamuñu woon bind xamuñu woon liir mu tànn ci ñoom yonente bu bokk ci ñoom jëmm ju bokk ñoom yónni ko muy Seydina salaam ñu ne ko waaw yonente boobu lan mooy mission mu ne xanaa da leen di jàngal aaya yàlla yi di leen ko détaillé di leen ko leeral ba mu leer ci seen bopp ak la naat ñu ne xanaa di leen sellal di sellal seenug ruux waaw di leen jàngal itam kitaaba wal xikma di leen jàngal téere bi ak xikma muy sunna fi ne boo xoolee boo duggee ci xikma rek da ngay gis day ëmbaale tasawuf ci biir te ëmb goo xam ne ñu bëri duñ ko bàyyi xel parce que xikma dafa am xikma xissiya ak maanawiya maanaam buñ ne xikma xissiya mooy xikma boo xam ne zahir la ak boo xam ne maanawiya la muy baatin la zahir ba nag mooy nga firi nga tudd ab xadis fekk yow taxaw nga ci lugal arabiya maîtriser nga langue arabe grammaire baagee ca ajoog yëpp maîtriser nga itam mustalahul xadis nga tiim xadis firi nga ko firim zahir rek waaye maanaama nag la mu làmboo ca baatin kooka moom du am njàng kase moo la koy may waaye faaw nag day am looy dund ci baatin ba àgg ci yàlla boole la ca ñam ne woon wattaqullaha wa yuallimukumullah kon xikma rek dafa am ñaari aspect nag wax dëgg yàlla am na zahir am na baatin waaye bu dee nag ki nga xam ne moom duggul ci tasawuf moom xikma danaa la wa yuallimul kitaaba mooy danaa la dalay jàngal alquran wal xikma ak sunna waaye gàtt na lool bu fekkee yow ci maanaam ab suufi nga waaw beneen bi itam mooy yàlla ne kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum kon yàlla wax na ko ñaari yoon ci taski bi ñëw na kon yàlla yónni na ci yéen ab yonente boo xam ne da leen di jàngal aay yi ba mu leer seen bopp ndax moo ko jëlee ca jibril alayhi salaatu wasalaam jibril jële ko ci borom bi te borom ba itam am na lu mu koy beral loo xam ne tamit
moom jibril yoonu jibril nekku ca nag laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bihi inna alaynaa jam'ahu wa qur'aana fa idaa qara'naahu fattabi' qur'aana inna alaynaa jam'ahu kooku mbiru yàlla la yoonu jibril nekku ca kon dinaa taxaw kon ci sama ñetteelu tomb bi muy nag léegi ci yan étape ngay jaar pour li ma waxoon ne purification spirituelle maanaam pureté tahara tathiru ruux gu sell foo koy amee mbokk yi ci ni alquran jàngalee nit ki bala moo dem ba ak ruuxam sell dëgg-dëgg ba jubóog borom bi subhaanahu wa taala faaw dina jaar ci juróomi jaaru waay dina jaar ci 5 étapes waaw te 5 étapes yëpp nag benn bu ci nekk alquran daf koo tudd mu leer naññ yàlla li mu njëkk a tudd mooy an nafsul ammaaratu bi suu ñun ñëpp jàng nañu caal wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bi suu xanaa xamoo nit ki bu commencé gul démarche yi muy mëne pour mën a yar boppam maanaam defagul benn jéego pour yar boppam bakkan bi mu yore moom la ñu tuddee mooy an nafsul ammaara bi suu moom la ñu tuddee bakkan bii digle lu ñaaw l'âme incitatrice au mal parce que l'âme la bakkan lay doon boo xam ne ci lu neex rek lay yóbbu nit ki ci lu neex rek te lu neex la mu koy yóbbee dara du ci neex yàlla subhaanahu wa taala waaw léegi nag est-ce que ab julit bëgg na dund ba génn àdduna yem ci état bu l'âme incitatrice au mal bakkan bu ko yóbbu ci safaan kon war naa fexe nag ba jëlee ko foofu yóbbu ko ci baneen étape léegi nag boo yar nag jóge ci an nafsu al ammaara bi suu war a dem nag sa terminus war a nekk an nafsu al mardiya day am jaarukaay yooyu jaar boo yaree première étape boo jógee ci an nafsul ammaara bi suu yaa ngi jóge ci an nafsu al mulhama nag mooy l'âme inspirée parce que bu ñu nee inspiré mooy l'âme la bakkan lay doon boo xam ne maanaam dina distinguer le bien et le mal waaye nag du amagun capacité wu porter choix am ci le bien wala le mal waaye nag mulhama la maanaam c'est une âme éveillée yee nañ ko ba mu xam ne ba mu am distinction entre le bien et le mal waaye nag du portegul choix de ndax yàlla mu ne wa nafsin wa maa sawaaha fa alhamaha ca lañ jële mulhama fujuraha wa taqwaha fa alhamaha fujuraha bu ca yemee mooy moom distingué na le mal maanaam xàmmee na safaan ba wa taqwaha xàmmee na lu baax la waaye nag dañ ko war a liggéey taskiya boobu ñëwaat na qad aflaha man zakkaha moo tax may la tasawuf li ko tax a jóg rek mooy taskiyatu moo tax nag qad aflaha man zakkaha boo bëggee traverser étape boobu nag dépasser étape boobu nag faaw nga sellal sa bakkan nag ba nga xam ne day boo ko sellalee mooy tax mu mën a porter choix sur le bien bàyyi le mal mooy tax mu jël waaw mais bi mu yemee ci mulhama rek ba dafa nekk une âme neutre jëlagul benn position defagul benn choix pour nga jëlee ko nag ci neutralité bi mu mën a porter choix ci sur le bien mooy da ngay koy taskiya moo tax yàlla na qad aflaha man zakkaha waaw boo ko taskiya mu ne wa qad xaaba man dassaha boo ko bàyyee seetaan nag mu échoué daal di porter le choix sur le mal te loolu kenn ñaanu ko yàlla subhanahu wa taala waaw léegi nag ki nga xam ne nag toll na ci an nafsu al mulhama bi taqwa maanaam jël na taqwa bi est-ce que foofu la war a yem ñu ne déedéet liggéey bi des na de parce que ci 2e étape rek la toll kon fan la war a jëm muy war naa yaraat ba àgg ci 3e étape bi muy an nafs al lawaama moom la ñu tuddee l'âme blâmante puisque l'âme bi boobu daf lay àgg na fu nga xam ne léegi yemul rek ci xàmmee lu baax ak safaanu lu baax waaye day mel ne lu ba bu mënee am ñu defal ko lu baax daal moo gën nga xam ne tey bu waa ji naree gisee lu baax ak safaan bi bu naree jëm ci safaan bi rek bakkan baa ngi naan ko di commencé di ko recadrer ne ko bul fàtte ne jaaroon nga ca al amaara bi suude te jóge woon nga ca de ba nga ca jógee ñëwoon nga ci an nafsul mulhama de te taskiya woon nga ko ca man zakkaha ga ba jëloon taqwa ba de kon nag du jom ci yow bokkul ci liñ lay nawe ngay reculer waat di delluwaat ca al amaara bi suu bi lawaama bi daf koy blâmer moo tax ñu gën an nafsul lawaama l'âme blâmante daf koy yedd donc bu tollee foofu ci ñetteel bi ñu ne ndax foofu la yem ñu ne déedéet yar bi des na continuer bu continuer nag dana àgg ci ni ñu tuddee an nafsu ar-raadiya mooy bakkan bi moom gërëm lu ne li yàlla bëgg maanaam li yàlla bëgg neex na ci moom la ñuy tuddee l'âme agréante puisque moom dafa li yàlla bëgg daal moo ko neex li yàlla di tere ak di ko moytu di ko jaam ñi loola da koy naqari kon day gis bànnee xam ci léegi nag ñu ne waaw ndax foofu rek lañ war a yem bakkan boo xam ne li yàlla bëgg a ko neex nga xam ne
sopp na li yàlla bëgg seexlu na li yàlla bañ ndax foofu la ñu war a yem ñu ne déedéet yar bi des na de yóbbu ko ci mardiya nag mooy laam agréé xam nga agréante mooy moom bakkan bi moo bëgg yàlla te dañ ne boo nee bëgg naa buur bëgg laa ko gën donc kon boo jógee ci radiya muy agréante agréé bi mooy tax nag buur bëgg la léegi nag bu la buur bëggee nag kooku nag la ca des ay fadxuli fii ibaadi kooku résultat la de mais nekkatul ay étape fadxuli fii ibaadi wadxuli jannati mooy ëllëg yàlla jaamam yi mu sopp ñu war a def délégation ñu war a constituer délégation bi war a dem aljanna bu yowmal xiyaamee di nga mën a intégrer délégation boobu bu ko defee nag fadxuli fii ibaadi bu ko defee nag loo cay teg wadxuli jannati nga mën a dem aljanna nga gis kon jaar ci étape yi kon loolu li ciy dégg mooy kon àjjana ku ko bëgg dëgg-dëgg nag faaw nga sóobu yoonu tasawuf moo ci gën a gaaw ndax lii ma lay wax du nekk lii kenn ay aaya yu leer naññ la yoo xam ne kenn ku ne ci yéen mën naa dem ci alquran mu vérifier ko bu baax a baax mbokk yi bu ma jógee ci aayaat yi ma ñëw nag ci borom xam-xam yi ñoom seen gisin ci wàllu dundu tasawuf maanaam waxuma ay définition de maanaam ñoom nan lañ gisee ne maanaam tasawuf noonu la ko nit kiy dundee ñi ci wax nag bëri na waaye damay tënk rek ku mel ne Maaruf al-Karaxi wax na ci mu ne at tasawuf al axdu bil xaqaiq wal yësu mimma fi aydil xalaayiq nee na tasawuf daal mooy nga jël al xaqaiq maanaam mooy lu